ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ñu ñëwaat ci téere bii di almuqaddima aljazariya. darsu bee weesu gisoon nan baabu tajwid. suñ darsu tey nag mooy baabun fi dikri baadi tambihaat. lii ab bunt la ci tudd lenn ci ay leeral lim ci jublu mooy ay sew-sew yoo xam ni ki nga xam ni day jàng alxuraan war na koy bàyyi xel bu baax a baax mu jëm ci wàllu maxaarij yi ak ci sifa yi, ndax comme waxoon na ni tajwid mooy nga jox araf bi li mu yellool mooy nga génne ko fa nga ko war a génnee ànd ak sifa yam war a àndal. kon loolu lu ca manqué rek tajwid ba day manqué. kon moo tax yii ay sew-sew la yoo xam ne yow mi jàng alxuraan war nga koy bàyyi xel di leen bañ ci jaxase ci wàllu maxaarij yeeg sifaat yi, ndax lu am solo la cim njàng. mu ni faraqiqan mustafilan min ahrufi. faraqiqan na nga tarqiq mustafilan bépp xarfu boo xam ni dafa am sifatul istifaal mooy loo xam ni luy wàcc la, safaanam mooy luy yéeg. xuruful isti'la mooy xaraf yi nga xam ni dañoo am sifatul isti'la, yooyu ñooy xussa, dagtin, qid, juróom-ñaari xaraf yooyu. beneen bu dul moom rek ci xuruful mustafila la bokk. yooyu nag la wax mu ni dee leen tarqiq. kon dafa bëgg a wax ni bépp xaraf boo xam dafa am sifatul istifaal rek tarqiq lay àndal. mooy tarqiq mooy day woyof, kenn du ko tafxiim, kenn du ko dijjal, dañ koy woyofal. bépp xaraf bu bokk ci juróom-ñaari yooyu rek ci xuruful istifaal la bokk. waaw. waxaadiran na nga wattandiku tafxiima lafdil alifi. na nga wattandiku ngay tafxiim baat bii di alif. alif buñ ko waxee mooy alif gi nga xam ne xëcc moo ko tax a jóg, amul bopp, ndax su xasee am bopp hamza lay tudd. mu ni alif moomu nag nanga ko wattandikoo tafxiim su fekkee ni dafa ànd ak xaraf boo xam ne bu istifaal la. loolu mooy jeex daaneel wax ji. maanaam alif su àndeek xaraf boo xam ne ci xuruf mustafila ya la bokk, danga koy tarqiq moom tamit. ndax alif waxoon nañ ni moom fataa rek moo koy jiitu, su ko defee mu doon ak xëccaan. léegi su àndeek xaraful mustafila lu mel na miim, bul tafxiimaale alif bi, comme miim gi dafa tarqiq istifaal la, da ngay istifaal alif bi moom tamit. kon da nga naan maa, wala nga ni laa, wala nga ni daa, wala nga ni zaa, wala nga ni saa. waaw, alif boobu la bëgg wax, alif xëccaan. léegi nag nga ni ma su fekkoon dafa ànd ak xarfu boo xam dañ ko war a isti'la nag, ma ne la waaw, alif moom day topp rek xaraf bi lu mu def mu def ko. bu fekkee xaraf musta'li la lu mel ne too, kon alif bi dañ koy tafxiim. da nga naan too, ndax mënoo tafxiim taa bi ba pare bàyyi alif bi comme moo ko xëcc. kon da nga naan too, wala nga ni doo, wala nga ni zoo. su ko defee daal alif bi xaraf bi ko jiitu bu dee xarfu musta'li day tafxiim ànd ak moom. su fekkee nag xarafu mustafil comme ni nga ko waxee ci bayit bi, kon bu boobaa bu ko tafxiim day ànd ak rek xaraf ba nga xam ni xaraf mustafli la, comme noonu ma ko waxee. wa hamza alhamdu a'udhu ihdina. maanaam wax ji mu waxoon na nga wattandikoo tafxiim lafzul alif yi moom lay continuer. mu ni ba tey na nga wattandiku nga tafxiim hamzu alhamdu. alhamdu hamza kooku tàmbali nga xam ne mooy a, nee na bu ko tafxiim mukk, ndax laam gi ci topp kenn waru kaa tafxiim, xaa gi kenn waru kaa tafxiim. alhamdu rek ngay wax. alhamdu day bañ nga wax o. waaw, loolu mooy tafxiim. a'udhu niki noonu da ngay wax rek a'udhu. day bañ nga tafxiim ko, ndax kenn waru ko tafxiim. ihdina naka noonu. allahu ba tey hamza googu xam moo ci njëkk te mooy agi, bu ko tafxiim mukk, ndax laam gi ci topp dañ ko war a tafxiim, nga yaakaar ni da nga koy tafxiimaale. déedéet, bokkut ak alif, moom hamza la. hamza mooy alif bi nga xam dafa am bopp, boobu mooy hamza. kon hamza ak alif bokkuñu. loolu nañ ko teel a xam. allahu. waaw, alif googu boo ko tafxiim mukk, ndax yaakaar ni laam gi ci topp comme dañ ko war a tafxiim nga di ko tafxiim. summa topp laama lillahi. laama lillahi tamit bu ko tafxiim mukk, maanaam lillahi laamu ñaareel googu bu ko tafxiim, ndax kasra moo ko jiitu. waaw, bul wax lillahi, déedéet, ndax dañoo wax ni lafzul jalaal su fekkee kasra moo ko jiitu dañ ko war a woyofal. da ngay wax lillahi. lillaahi day ubbeeku ci xarfu mustafil yi la bokk.
wuuteeg nag allahu bi nga xam ne fatxa moo ko jiitu. lanaa naka noonu bul tafxiim laam gi mukk, bul wax loonaa, del wax lanaa. ba tey mi ngi continuer naan wal yatalattaf laam googu ba tey bul ko tafxiim, ndax comme too gi ci topp dañ koo war a tafxiim, ndax xarfu mustaali la, xurufu isti'laa la bokk, bu mu yóbbaale laam gi. ñaari laam yépp nay leer, laam gu sukkoon gi ak laam gi nga xam ne dañ ko maas fatxa. da ngay wax wal yatalattaf waaw. fi mu toll boo gisee muy tudd sew-sew yi mooy xarfu mustaali day deen xarfu mustafil, muy bañ nag benn bi di yóbbaale moroomam, benn bu nekk nga jox ko wàllam. wa alallahi naka noonu la, xam nga allahi googu laam googu dañ ko war a tafxiim ndax fatxa moo ko jiitu, waaye laam gi nekk ci alaa gi laam googu kenn waru koo tafxiim ndax mu amul fenn fi ñu ko war a tafxiimee ci tajwid. kon da ngay wax wa alalloo lu sew la, lu mat a bàyyi xel. wala daalin la bëgg a wax ni ki noonu laamu laa gi mooy walaa laa googu bu ko tafxiim mukk, waaye nag doot gi dañ ko war a tafxiim, day bañ benn bi yóbbaale morom ji. da ngay wax walad day bañ nga wax walod, defe naa seetlu nga ko. wal miima min maxmasatin, waaw ñaari miim yi nga xam ne ñoo nekk ci maxmasatin mooy miim gu njëkk gi ak gi nekk ci ginnaaw xoo gi. xam nga xoo dafa bokk ci xuruuf isti'laa yi, saad naka noonu, ñoom ñaar nag ñu séq ñaari miim yi war a tarqiq bokk ci xuruuful istifaali, te ñoom ñaar ñu bokk ci xuruuful isti'laa. moo tax mu naan la na nga bàyyi xel miim googu. da ngay wax maxmasah, gisoo kenn ku nekk nga jox ko wàllam, ñi war a am isti'laa ñu am ko, ñi war a am istifaal ñu am ko. maxmasah waaw ñaari miim yooyu lu sew la. wa min marad naka noonu la, raa gi dañ ko war a tafxiim ndax raa maftuuxa mufaxama. léegi miim gi nag dañ ko war a istifaal moom, kon day bañ miim gi yóbbaale raa gi yóbbaale miim gi, ngay wax marad loolu mooy tafxiim gi. boo ko bëggee tarqiiq na da nga naan marad maanaam da nga jógee ci tarqiiq dem ci tafxiim. waaw lu sew la, boo gisee ñu naan la jàng alxuraan aar dëgg la, maanaam lu xaw a sew la comme kuy dessiner. waaw ndax ni ngay fexe ba xaraf yi ni ñuy duggalantee kenn ku ne nga mën ko génne fa mu war a génn dugg, ay calcul yu sew la. wa min marad waaw wa baa a barqin ba tey baa gi nga xam ne moo nekk ci barqin moom tamit raa moo ci topp raa saakina mufaxama, te baa moom tamit xuruful istifaal la bokk, comme da ngay wax baruqu day bañ nga wax boruqu ba raa gi di yóbbaale baa gi. baruqu baatil naka noonu bil baatil alif gi mu doon wax a ngi noonu, alif goo xam ne dafa xëcc xarfu mustafil, kon alif googu ba tey mustafil la ni comme xaraf bi. baatil day bañ toogi yóbbaale baa gi, baatil. bihim kon ñeenti baat yëpp baa la fi leeral. bihim bisi moo tax mu ni wa baa barqin baatilin bihim bisi. waxris na nga xër ala shiddati ci shidda gi nga xam ni, wal jahri ak jahri allazi bi nga xam ni fiiha nekk na ca. maanaam baa lay wax dafa am ñaari sifa yoo xam ne sifa yépp yu dëgër la. ashidda sifa bu dëgër la, niñ koy firee mooy adamu jarayaani sawtu inda nutqi bil xarf. maanaam bépp xaraf boo xam ne nee na la xaraf bi shadid la, mooy bu sawtu bi ñëwee ba egsi foofu fa lay yem, sawtu bi du ko romb, day dëgër këcc yam fa. ba bi xam nga dafa dëgër, ñaari tuñi ngay boole ba mu dëgër. jëhri tamit niñ koy firee mooy da nga naan adamu jarayaani nafas, nooyi gi moom tamit du wéy. kon nga dégg ci ni baa moom moom nooyi gi bu ñëwee du continuer, sawtu bi bu ñëwee du continuer, kon moom dëgër moom ci moom la yam. waaw day dëgër këcc, dara du rëcc, dara du romb, lu dul nag beneen sifa ñëw te lu muy xalxala. kon neen nga bàyyi xel sidda gi ak jëhri bi nekk ci baa, waaye bi nekk ci jiim ba tey dana ko leeral ci kanam. moo tax mu ni wafil jiimi, kon da ngay wax bihim, day bëgg nga téye ko ba mu dëgër tudd ko. surtout nag bu fekkee ne dañ koo kasara, xam nga baa buñ ko kasaraa boo defu ndànk rek doo ko wax na nga ko war a waxe. waaw kasara sax moo ci raw ci xaraf yépp. da ngay wax bihim
bidi bidi waaw bidi bi waaw moom dafa am ñaari sifa yu dëgër nee na nga xeer ci ñaari sifa yooyu waaye ba tey tamit wa fil jiimi jiim tamit am na sifa yooyu nang ci gën a xeer waaw jiim tamit am na ndax jiim mook baa ñoo bokk foofu nga xam ni ci xuruf si day leen bokk mooy ajit xatin bakat ba tey tamit bokkoon nañ ci sifatu jahri ndax bokkuñu ci sifatul hamsi ndax bokkuñu fa xathahu shaxsun sakat kon ñoo bokk sidda ñoo bokk jahru da ngay wax xubbi waaw ka xubbi yuhibbunahum ka xubbillah abu bi la bëgg nga téye ko ba mu dëgër andi sifa yi sabri naka noonu sabri wa tawaasaw bi sabr ab il faut nga téye ko ba mu dëgër andi ñaari sifa yi rabwatin naka noonu rabwa ab rabwa rabwa ba tey ujtusat xabiisatin ujtusat ajj su ko defee sax bu fekkee ne dañ koo sukkoon moom jiim wala baa day amaale beneen sifa moom la ñuy wax sifatul xalxala waaw baa bu fekkee dañ koo sukkoon mook jiim ak yeneen yi ca topp dañuy am benn sifa xalxala kon ñetti sifa yëpp dañ ci tase moo tax mu ni la nag na nga ko gën a bàyyi xel baat yi mu la jox misaal ujtusat xabiisatin ujtusat bu ko defee mu leer bu baax andiwaat na beneen misaal lu mel ne xajji loolu ba tey jiim la boo gisee nag mu gën a insister foofu mooy jiim dafa am ñoo xam ne dañ koy jànge comme Chine léeg-léeg nga gis suñu mbokk naari ñu koy def ñu naan xaj loolu du arab waaw sifa bi amul tafashi di ko def Chine déedéet waaw jiim moom xalxala la am ak al jëhru ak ashidda te jëhru ak shidda mënta ànd ak tafashi ndax tafashi da ngay gis jarayaanu nafas bi day dem te shidda mënta ànd ak loolu jëhru ba tey mënta ànd ak loolu kon da ngay wax xajj ajj da ngay fexe ba digg laamiñ wi yéeg fi ko tiim laal ko ba mu dëgër loolu mooy sifa bi foofu mooy maxrajam aussi da ngay wax xajji bañ a wax xaj am na ñu koy jànge noonu di ko def comme Chine te loolu sifa boobu wara su ko jànge jiim alfajiri naka noonu alfajir alfajir kon na nga bàyyi xel ñaari sifa yi ci war a nekk doo wax alfajir waaw kon loolu dañ koy jànge jiim léeg-léeg te sifa boobu amul ci arab mu tekki ni wa bayinan na nga leeral muqalqalan xaraf boo xam ne dañ koo xalxala in sakana ndeem dafa sukkoon waaw wa bayinan na nga leeral muqalqalan xaraf boo xam ne dees koo war a xalxalaal in sakana ndeem dafa sukkoon wa in yakun su nekkee moom xaraf boobu fil waqfi ci booy taxaw kaana nekk na ab yanaa di gën a feeñ nee na am na xaraf yoo xam ni dees leen a wala xalxala te mooy xutubu jaddin xaaf ta ba jiim daal su fekkee ne xaraf yooyu juróom yooyu dañ leen a sukkoon am na sifa bu ca war a nekk mooy xalxala nag mooy da nga mel ne ku ko yëngal jàpp ko bàyyiwaat ko yooyu nag nee na su fekkee ne nag da nga ciy taxaw ci la xalxal bi di gën a leer ñu joxe ci misaal mooy lu mel ne yaqta'un xaaf boobu da nga koy xalxal déggoo ni ñu ko jàng waxoo rek yaqta'un da ngay wax yaqta'un ba tey daal lu mel ne yadxuluun bu dee lu mel ne ta bi mooy lu mel ne fitratallah taa bi da nga koy xalxala léegi nag nee na su fekkee danga ci taxaw lay gën a feeñ loolu misaala mooy lu mel ne nga ni qarib waaw xalxala bi day gën a feeñ ndax da ngay taxaw ci baagi bu dee lu mel ne taa gi nga ni muxiit waaw bu dee lu mel ne xaaf gi nga ni min fawaaq waaw day gën a feeñ bu dee lu mel ne jiim gi ma ni marij wala bahij waaw xalxala bi day gën a feeñ bu dee lu mel ne baagi waxoon nañ ko xusnul maab kon xalxala su fekkee ni da nga ciy taxaw day gën a feeñ moo tax mu ne wa bayinan muqalqalan in sakana wa in yakun fil waqfi kaana abyana mu tekki waxaa xas-xasa na nga fexee leeral xaa gi nga xam ne moo nekk ci xas-xasa
lu tax mu wax la ko mooy xaa gi dafa nekk ci diggante ñaari saad te ñaari saad yëpp dafa bokk ci xuruf al isti'la kon na nga bàyyi xel ñu bañ ko yóbbaale na nga wax xas-xasa day bañ nga wax xas-xasa xas-xasa gisoo te xaa dafa war a leer set wecc xas-xasa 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 ba tey xaa gi nekk ci axattu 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 foofu tamit am na lu mat a leeral mooy da ngay jël too gi nga sadda ko ci taa gi waaye nag terewul sifa bi nekk ci too gi day feeñ maanaam kuy dégg dana ko déggaale waaw waaye kuy xool du ko gis da ngay wax axattu axattu kon xaa googu la bëgg a wax foofu alxaqu ba tey xaa gi ci nekk na leer ndax dafa nekk ci diggante xaa ak xaaf te comme xaaf dañ koy isti'la te xaa moom ci xuruf mustafil la bokk na leer comme ni nga ko waxee ci axattu rek da ngay wax alxaqo alxaqo bu kenn yóbbul sa morom dara wasiila mustaqimin siinu mustaqim tamit na nga ko leeral mus as bu ko defee suuf léegi ñëw sifatu safir bi ñëw mustaqim ba tey yastu yakaaduuna yastuuna day bañ taagi yóbbaale siin gi da ngay wax yas as su ko defee sifatu safir bi ñëw yastuun yasquuna ba tey ni ki noonu yasquuna na nga fexe ba siin gi leer ndax siin dafa am lu ñuy wax sifatus safir wajada alayhi ummatan min annaasi yasquun waaw bañ koo jaxaseeg zaay bañ koo jaxaseeg sood bañ koo jaxaseeg siin su tooy yëpp ndax moom benn bu nekk am na spécialité am kon loolu mooy bunt bi nga xam ni moom lañu waroon a jàng tey te mooy baawun fii dikri ba'd tanbihat yenn leera yi nga xam yu am solo la ci diggante sifaat yi ak maxaarij yi yenn xaraf yi